ngeen jëf ci seen teewlu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ci seen émission Tam Tam sur la RTS 2 di am ndekte bu baax nag fegoog samay rubricard tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci connaître ses droits dinañu dugg ak yéen ci wàllum location ndax ku ne xam na ne am na ay jafe-jafe ci wàllum ñiy jël kër yi di ko loué waaye tamit ñi nga xamante ne rek ñoom la ñuy woowee bailleurs yi nga xam ne ñoom ñooy tabax seeni kër di ko joxe en location waaye tamit dinañu dem ci société dinañu waxtaanee wàllum transport muy wàllum dem ak dikk bi xam ne tamit léeg-léeg mu am ay jafe-jafe waaye loolu lépp dinañ ko waxtaanee fii ba nga xamante ne dinañ ci gis ay gindi yu leer a leer waaye métier de la semaine comme tous les jeudis dinañu waxtaanee lii di métier wu receveur ndax buñ ne transport ne receveur defe naa ne sotti ci la ak def si mbokk yi looloo waral nag tey dinañu ànd ak ndaali xol sedd fas yéene waxtaan ak moom bu baax a baax ci biir éléments yi nga xamante ne rek dinañ ko fi indi waaye tamit Mbaye Babacar Seck tamit mu ngi fi nga xam ne dafa xarañ ci wàllum transport nekk mécanicien alors kii di Manane Guène mooy suñu invité bu njëkk ñu naan ko rek Gal di DGA Sahel Motors mu ngi fi nekk suñu invité ñu fas yéene waxtaan ak moom ci wàllum transport waaye tamit maître Babacar Ndiaye il est avocat à la cour moom tamit dinañu waxtaan ak moom bu baax ci wàllum location bi nga xamante ne ñëpp nee nañu am na ay jafe-jafe ci benn wàll wi ak weneen wi loolu mooy doon suñu sommaire émission mbokk yi dañuy dem régie dellu si waat daal di tàmbali waxtaan bi. am mbégte feggoo ak moom ndaali nuyu naa la bu baax a baax di la dalal ci Tam Tam. fay naa la soxna Rougui di la siyaar lu bëree bëri di siyaar Mbaye Babacar maître ak sëñ Gaal ak téléspectateurs yi ñuy seetaan saay su ne ci waxtu wi jotee jéem a waxtaanee waat luy jëriñ réew mi rek. dëgg la comme ni ñu koy defee mais sa li nga sol nice na. merci beaucoup ni nga ko def ni naturel na quoi. bi bokkut ak cheveux naturel waaw bi cheveux naturel la. naturel la waaw naturel carrément bi naturel carrément la. waaw bokkut ak naturel faux bi quoi. waaw bokkul ak faux bi moom naturel carrément. bi day baax la pour ngeen bëgg rek. waaw mooy yoon. téléspectateurs yi tam mën a kontaan. waaw mooy yoon. voilà donc di nuyu tamit Babacar Seck am mbégte nag feggoo rek ak yow plateau bi une autre fois. waaw Rougui ma lay fay nuyu di nuyu ñi ma bokkal plateau bi di nuyu ñi nga xamante ni ñooy bëggee émission Tam Tam di ko seetaan saa su ne di wax ni daal dikkaat nañu waaye dikkaat nañ ci yeneen yu bees ak yeneen yu feem. dëgg la ci biir transport ba tey ak lépp loo xam ne rek wàllum société la ñu fas yéene ko fee waxtaanee waaye di nuyu bu baax ki nga xam ne rek mooy Manane Guène ñu koy woowee Gal di DGA Sahel Motors ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal di am mbégte nag partager ak yow plateau bi. merci beaucoup soxna Rougui maa ngi lay fay di fay ñëw bokkal plateau bi et di nuyu aussi directeur général de la RTS et l'ensemble du personnel et di wax ni yàlla may ñu wax bu nit ñi mën a dégg. amiin et mu jëriñ Sénégal yi jëriñ askan bi. amiin yaa rabbi noonu lay demee sax incha allah rabbi maître dama lay nuyu. di am mbégte nag tamit feggoowaat ak yow plateau ci éléments yi am solo yi nga xamante ne chaque fois di nga ko fi développé. dalal ak jàmm. maa ngi lay fay aussi Rougui di nuyu comme ni ko ñëpp waxee ñi ma bokk plateau bi di nuyu aussi téléspectateurs yi et puis comme ni nga ko waxee je pense que am na thème yu am solo yu ñu fi war a aborder tey surtout location nga xam ne vraiment soxal na Sénégal yu bare. et puis xam naa ni peut-être suñ fi jógee dina am ay éléments yi ñu fi joxe yaa nga xam dina mën a jëriñ ñu koy déglu ñu jëm si wàllu bailleurs yi ak ñi nga xam ne dañu jëm si wàllu locataires yi. tout à fait voilà ak ñu jëm aussi la nga xam ne dafa concerne vraiment Sénégal yëpp ak état beeg yëpp aussi. voilà je pense que loolu daal peut-être au sortir de ce débat là incha allah daañu may vraiment ku nekk xam fan ngay taxawee. dëgg la ku nekk xam fan ngay taxawee dina am solo lool lu ñu def rek lu dul dem jingal dugg ci suñu location wàllum locataire bi nañ ci waxtaan lu am solo nañu dem régie jëli bàkk bi dellu si waat. juñu naa ko léegi wàllum connaître ses droits ñu jublu ci location ndax ku ne xam na ne ndaali location doon na lu am solo ci réew mi. ndaxte boo nee dëkk bu mel ni Dakar nga xam ne dox daje la ñu fi bari dëkkuñu fi naam fii la ñuy liggéeyee waaye lu ci bari dañuy soxlawoo yittewoo location ndaxte dëkkuñu fi ñi fi dëkk tamit parfois ñu am seeni kër bëgg koo louer te ñaar ñooñu dañoo war a déggoo dañoo war a juboo dañoo war a doxal yoon ba nga xamante ne ku ci ne du gaañ moroomam.
gis nga Rougui àdduna moom lépp lu doomu aadama ñaari nit di seq rek bu ci déggoo am du dem ak lu mu mën doon. mais wàllu location Dakar dafa métti. dëgg la nit ñi ngi bëgg a dee métti na. non dafa weesu métti. métti na de. te léegi ay conditions lañ ci teg xam naa maître bu paree dina faram fàcc. non xam nga ndax ñiy joxe kër yi. waaw ñi ngi teg ay conditions yu tar. ñi nga xamante ne ñooy dëkk tamit léeg-léeg nga dëkk ba mu neex la doo fay sax nga ne du ma génn. waaw xam nga àdduna. boo ci nekkee doxalinu àdduna da nga koy xam da nga ko war a jàng doxalinu réew da nga koy jàng maanaam ñu ne réew mi nii la tënk ko ci la nga nekk lu ne rek gis nga boo demee ba jug ne da nga war a da nga bëgg a loué war ngaa jéem a ut xam-xam ci kuy loué. dëgg la lan mooy cëram lan mooy say droit lan mooy say devoir. ka nga xam ne mooy loué aussi war koo xam mais xam nga dafa am benn affaire bu jékki-jékki am ci benn 2 ans 3 ans wala 5 ans Sénégal Dakar. ñu jékki-jékki kër nga di ko dégg 2 chambres salon 225 000. moo ma jaaxal. 300 000. waaw yow ku salaire am mat 100 000 francs boo ko nee 225 000. te nit ki faaw mu dëkk ci kër. vraiment. n'est-ce pas dina dugg des fois caution bi 4 mois lañ lay wax. waaw te dégg naa dañuy laajte sax bulletin de salaire léegi. non mais may déggoo man mu ut naa. ñu laaj ma bulletin. ma ne woon amul problème mën nga joxe bulletin. mais après à tête réfléchie da ngay naan mais attends lu ko jar. vraiment. parce que lu ci seen yoon. nit bulletin bi garantie la ci moom jàpp na ni. parce que léegi nit ki dafa war a xam yow sa salaire. pour war laa mën a louer. mu leer ko ne loolu lay jéem a lijjanti foofu noonu. di nga am weer wu dee. waaw mais nit ki mën nga gis ci bulletin am tey par exemple 1 million. weer dee ñu dagg ko dagg yoo xam ni. du am lu mu la fayee. dëgg la n'est-ce pas donc problème bi du loolu xam nga problème bi mooy lan. xel. dëgg la de. réew bu ñu ci nekkee. ku ci nekk daam wàll booy jàppee. bu fekkee dëgg la yaa ut sa xaalis yaa ut sa suuf yaa tabax yaay loué. mais nit day demee xel. yow wóor na la ba wóor na ne un père de famille weer ak weer ni mu toll ak jamono ni mu bindoo. ak charge yi yet war a tegu ci mbagg nit. metti na. nga 2 chambres salon 300 000. dugal ci internet bi léegi nga xool benn néeg. néeg ñu ne la 80 000 néeg. wallaay. état bi jëloon na fi ay mbir tegoon na fi loi. dëgg la ñu te xam nga bu ñu nee toujours Sénégal ñu ne non suivi amul. mais bu ñu nee loi lii la. ku ci nekk da nga am obligation respecté ko. wallaay état mënut a wër kër gu ne def ko. maa la ko wax de ndax def na ay jéego. waaye defe naa ne suivi bi moo des te suivi bi ci ñaari pàcc yépp la maître fi ñu toll nii location bi am na problème. ndax jafe-jafe yi bari na. kenn xamatul ndax kii loué moo nekk ci yoon wala ki ñuy loué moo nekk si yoon. xam nga waa location moom foog mu am problème. te du Sénégal yëpp dëkk yëpp la. parce que ay nit ñoo ko seq. moo tax aussi soo demee dëkk bu nekk état yi dañuy jël ay loi di ko teg pour au moins ñi ko seq. yoon ni leen lii mooy seen àq lii mooy seen obligation. lii mooy seen droit ak lii mooy seen obligation. parce que suñu nee ni suñu waxee affaire location rek dañuy xalaat borom kër gi mooy le bailleur. kiy loué ak nga xam ne mooy locataire bi nga xam ne moom mooy ñëw di dëkk si. léegi nag ñoom suñu ñëwee souvent dañuy def contrat nag accord de volonté la rek mooy ngeen juboo si benn mbir. mais mën na bañ a doon sax lu ñu bind. waaw man ak yow suñu kii mën na nekk contrat verbal. suñu d'accord si benn mbir rek def nañu contrat. donc contrat bi taxaw na. léegi nag soo leen dëkkee nag contrat bi ku nekk da nga war am loo respecté fekkee locataire bi moom dañu ni ko law li nga war a respecté mooy chaque weer. li nga wax ni da nga koy fay na nga ko fay. kër gi yi ñu la loué. bu ko transformé bu ci def yenn mbir yi. yenn li wax li ko droit di waxee les gros œuvres. waroo ko ci def te amoo accordu borom kër gi. et puis nga dëkk si dëkk bu yenu maanaam parce que mën nga dëkk si kër jàmbur aussi ñu luyee la ko par exemple pour ñaari nit wala ñetti nit wala ñeenti nit. nga jël 100 personnes dugal fa. xam nga loolu aussi su yàggee da ngay dégrader kër gi. parce que kër gi soo seetee souvent benn fekkee 2 chambres salon la benn toilette lay am. extérieur. mu am benn toilette intérieure. fekkee kër nga xam ni lu mat 10 personnes ñoo fa waroon dëkk. lu mat 20 personnes dëkk fa wala lu ëpp loolu. imaginez-vous. na situation bi nan la war a demee si kër gi. yu bari sax noonu la donc situation moom xam nga loolu su yàggee mën na yàq kër gi ak yooyu quoi. moo tax loi bi aussi dafa teg ay chartes yi nga xam ni dafa wax locataire bi nii la war a dëkkee. bailleur yow aussi kii aussi lii mooy droit am kër gi na nekk kër gu am sécurité. na nekk kër nga xam ne am na courant am na ndox. et puis na nekk kër nga xam ne aussi nit ki su si dëkkee dina nekk si jàmm aussi kenn du ko sonal ak tout ça. yooyu mooy kii mais locataire bi aussi luy devoir am mooy chaque fin du mois na fay kii woom mais nag xam nga yooyu loi la. mais nag souvent
problème da ciy am. waaw soit si locataire bi dafa am loo junj sax léegi maître da nga ne. waaw bu dee contrat bi verbal la. te ku ne xam na ne am na ñoo xamante ne gëmuñu yàlla. bu dee contrat bi verbal la binduñu ko fenn. weer dee fayuñu la beneen weer fayuñu la muñal ma nga yóbbu ko si yoon mu ne mosuñu woon waxante loolu. ndax contrat verbal bi. waaw xam nga nit xam nga lu tax xam nga contrat affaire location dafa yomb firndeel. dafa yomb firndeel. parce que nit ki su xasee ba dëkk sa kër rek. même jarul sax nit di laaj nit su gisee ni dëkk na sa kër rek man mii tey say su ma fekkoon daal mu yor këram ma dëkk fa. nit ñi daañu xam ni. su ma waxee dañu xam ni contrat moomu dugal si kër gi. xëyuma xëy rek tëb dugg si kër gi. waaye fay naag fayul contrat boobu même soo fayul waaye mais soo fayul xam nga loi dafa ni. nit ki su fayul parce que souvent da ngeen di signer contrat soit contrat bi am na ñoo xam dañu naan le 5 ñii ni le 1er ba ñii ni sax mën nañu la muñal ba le 10. pour nga fay. léegi nag délai yooyu su paasee te fayuloo léegi nag borom kër gi da lay mettre en demeure léegi su la mettre en demeure fayuloo si loolu par exemple mise en demeure bi souvent 30 jours lay durer. commandement valant expulsion bi 30 jours lay durer. gis nga 30 jours yooyu su paasee te fayuloo bu boobaa borom kër gi mën na la génnee si këram. mbir mi foofu la nekk. donc yow mii di locataire da nga am obligation fay mais soo fayal nag borom kër gi day dem ci tribunal. jël huissier. d'abord mën na jël avocat mu jël benn def lu ñuy wax commandement assignation en expulsion. commandement assignation en expulsion mise en demeure la. ak expulsion da lay mettre en demeure di la am nga délai 30 jours. si 30 jours yi soo fayul. yoon da lay génnee. léegi fekkee 30 jours yi nag passé na par exemple 30 jours yi le 5 lay jeex. le 5 su ñëwee fayuloo bu boobaa nag borom kër gi mën na jël acte boobu mu la joxoon par voie d'huissier jël ko yóbbu ko si tribunal ñu enrôlé ko suñ ko enrôlé la ñu jox la rendez-vous le 5. wala jox la rendez-vous le 7 wala le 8 du moins. le 8 soo ñëwee juge bi ni la lan moo la kii laaj borom kër gi ni que kii lu tax nga andi ko fi parce que moom mooy demandeur moom moo fi andi waaji daf koy laaj yow kii lu tax nga andi ko fi mu ne man kat kii dama ko lóyewoon sama kër mais daf ma yoreel benn weer daf ma yoreel ñaari weer daf ma yoreel ñetti weer juge bi ni que lan mooy sa ay preuve mu andi ay quittance am teg kële nag fekkee fay na mu andi ay preuve wane ni fay na preuve nag dañuy wax en matière civile laal wax voilà preuve dafa libre mën nga mode preuve yi dafa libre par exemple xam nga parfois am na yenn bailleurs yi nga xam ni mën ngeen dëkk te duñu la bindal quittance parfois am na ñoo xam ne sax dañ lay kii ñu ne la jox ma noonu rek soo joxee ñu lay nekk di la dawloo mais li gën a wóor pour joxee kii parce que nit ki soo ko joxee xaalis te amul traçabilité soo demee tribunal da ngay am problème pour kii da ngay am problème pour findeel ko léegi nag souvent am na ñoo xam ne nag avec les moyens de transfert d'argent Wari Wave ak yooyu mën nga ko envoyé nit si dina am traçabilité wala fekkee dafa bañ par exemple aussi ñun avocats yi parfois dañuy jàkkoon situation yi parfois da ngay ñëw benn client ñëw ne la man kat waa ji daf ma looyee këram lii laay fay wala mu looyee ma magasin wala looyee ma boutique ma si jaay wala di si liggéey man lii laay fay waaye daal temps yi gis naa ni su ma ko fayee du ko jël neen daf may génne man ne nag bu boobaa léegi yoon dafa ni da ngay def lu na offre réelle mooy da ngay jël huissier jox xaalis bi nga war a fay par exemple yaa ngi fay 150 000 francs par mois nga jox huissier bi mu dem ba si borom kër gi ni ko yow kat waajee moo looyee sa kër lii ngeen d'accordoon 150 000 ngeen d'accordoon par mois léegi nag dafa la bëggoon fay sa xaalis léegi nag huissier léegi borom kër gi su jëlee huissier bi noté ko su jëlu nag huissier bi bind ni moom jëlul xaalis bi léegi su ko defee 150 000 yooyu mooy li mu war a fay mu yóbbu ko caisse de dépôt et de consignation mu consigné ko fa d'accord am na droit jël xaalis bi yóbbu ko léegi chaque fin du mois nga dem si caisse de dépôt et de consignation ñoom loolu mooy seen rôle nga consigné fa xaalis bi te du la mën a génne loolu mooy wane fay nga léegi nag yow tey say su demee ba wala expulsé léegi su ko defee yow bu boobaa quittance yi nga déposé caisse de dépôt et de consignation moom ngay wan juge ni que man kat monsieur le juge man kat waa ji moo ma luyee woon lii laa koy fay par weer dem naa ba si biir di ko fay mu bañ mais nag bi ma kuyee defal naa ko offre réelle aussi nanguwul ma jël xaalis bi jébal naa ko caisse de dépôt su bëggee xaalisam na dem caisse de dépôt aussi consignation ñu jox ko xaalisam kon défaut de paiement wala par exemple nit mënul tëb rek génnee locataire ci kër gi tant que mi ngi fay non mënul nekk tant que mi ngi fay ensuite te violé wul tamit lu mu tudd sax te violé wul contrat bi d'accord il faut que mu bañ a aussi violer le contrat très bien parce que aussi par exemple nga dëkk si kër par exemple nit ki loué la
nga dëkk fa ak sa ñoon nga xëy un jour affaire yi metti nga jël beneen chambre bi sous-loué ko. waaw. loolu violation contrat bi la. Très bien. loolu soo ko defee borom kër gi mën na la génnee parce que dañu ne bala ngay sous-loué da ngay demander avis borom kër gi ba pare. ni ko man kat benn chambre bi man maa fi nekk ak sama benn doom wala sama ñaari doom. dama bëggoon kat benn chambre puisque kenn newu fi. te charge yi 10 na man ma loué ko 50 000 francs. may fay 100 000 francs. su nee la d'accord nga loué. mu bind la kayit nga ni la autorisé naa la nga loué mais su d'accord soo ko defee moom su ñëwee constaté la par voie d'huissier ñëw sommé borom ki nga suulee ki ni ko yow kan moo luy dëkkaloo nga ni ko man kat ma sàmba moo ma jox autorisation ma dëkk mu bind loolu si PV de constat jël ko yóbbu ko si devant le juge ni la kii kat dama bëgg ñu génne ko parce que dafa violer les termes du contrat. mais bu ko nëbbee nag parce que am na ñoo xamante ne tamit dinañ waxante ki ñuy loué ba nga xam ne kenn du xam ne. waaw mën nga loolu situation dañ see man waaw kay sama mbokk la man situation yi dam si loolu mën na nekk mais yow bu boobaa yow borom kër gi aussi mën nga souvent tamit mën nga ñëw effectivement li nga wax dëgg la nit ko mën looy kër gi sax ni sama mbokk la sama nangam sama lii la yooyu yëpp mën na am mais yow aussi parfois yooyu c'est des problèmes mais yow aussi borom kër gi yow yaay jéem a xool nan ngay constater loolu rek soo ko constater par ba am si ay preuve nga doog a dem si juge bi ni ko kii kat dafa suuluyee kër gi léegi nag juge bi nag day laaj waa ji ne il faut nga yow apporter le preuve contraire que ni wane ni yow suulee woo ko très bien dina jafe de mbir mi daal mi ngi noonu Babacar waaw location moom vraiment métti na trop bon man nag li ma ci gën a question bi ma ci bëgg a poser mooy en cas de congé dama gis ñoo xam dañ leen di jox congé 6 mois bon diggante 6 mois yi duñu am fu ñu jëm congé lan congé pour nga génn d'accord may la délai 6 mois may naa la délai damaa bëgg nga ma abal ma sama kër waaw léegi nag bu ñu leen ko waxee en général ci 6 mois yi dañuy wër duñu am foofu lan la leen loi may waaw mais location daal xam naa ni metti na Sénégal waaw léegi congé nit ki da nga soo amee sa kër wala nga sa am magasin boo loué ak loo mënti loué yow mi borom kër gi aussi yaa moom sa kër sa propriété la yaa ko moom soo demee tey say nga loué sa kër gis ni dafa parce que congé il faut nga am ay li wolof li tubaab di wax il faut nga am ay motif pour nit ki nga jox ko congé motif yi mën na nekk occupation personnelle par exemple yow mii mën nga bëgg a occuper lieu bi wala sa doom dangaa soxlaa wala sa doom bëgg si dëkk wala sa parent bu la jóge sa jabar bëgg si dëkk loolu mën na nekk par exemple mën nga dem amoon benn jabar takka ñaareel wala takka ñetteel ni ko man kat kër gi dama bëggoon nga delloo ma ko parce que dama ko soxla man waaw léegi nag dama bëgg nga génn kër gi jox ko congé loolu mooy motif occupation personnelle la d'accord loolu mën na nekk léegi bu boobaa nag da nga koy jox congé mais moom aussi su d'accordul mais soo ko joxee congé loi bi aussi dafa teg ay conditions soo ko joxee congé pour occupation personnelle ñu gis ne yow da nga ko génnee ba pare mais li nga ko waxoon defoo loo ko kër gi da nga ko jax ma am na ñuy def congé ba pare jël kër gi luye waat ko yokk kër gi luye waat mais yow boobaa dafay teg ay daan bu boobaa locataire bi am na droit dem constater loolu su ko constaté ba pare yow miy def loolu yow borom kër gi di nga fay waa yi valeur li tolloog par exemple nga ko doon fay 150 000 di nga fay lu mat 24 mois si xaalis mais bu yoon da koy teg ay daan comme li Babacar wax laaj léegi maanaam bu fekkee ni moom 6 mois yi ut na waaw parce que léeg-léeg nga ut 2 ans doo am kër bu fekkee ñi 6 mois yi nga ko may ut na amul nu muy def waaw moom si loolu da ngay mën nga contester xam nga soo contester xam nga congé suñu la ko joxee mën nga ko contester souvent sax noonu lay demee dans toutes les procédures de contestation de préavis de congé locataire bi souvent da koy compte loolu c'est automatique ñun suñu awee soo ñëwee dañ naan la par exemple ñu jox la délai 6 mois bi fin décembre lay jeex da ngay bàyyi ba par exemple le 15 décembre wala le 20 décembre nga contester congé bi soo ko contester ngeen fixer audience au mois de janvier très bien léegi nag mois de janvier les juges bi boobaa mooy atte les juges bi moo naan xool léegi boobaa juge bi day xool ndax congé bi régulier na wala régulier fekkee congé régulier la ñu génne la fekkee régulier wul amul même soo amul fekkee régulier wul nag su régulier wul juge bi déclarer le congé irrégulier ba pare débouter demandeur bi de sa demande ni que yow kii waroo ko génnee mën na toog mais souvent nag soo contesté congé bi loolu day jël tax xam nga procédure judiciaire dafa xaw a yàgg mën na dem 1 an ba voire 2 ans tey say soo demee en première instance nga contesté congé bi ngeen dem en première instance fekkee affaire commerciale la ngeen dem tribunal du commerce par exemple
ngeen contesté congé bi juge bi par exemple jox borom kër gi dëgg. loolu mën na nekk. su ko joxee dëgg yow mën nga def appel. waaye. soo defee appel ñu yóbbuwaat mbir mi si devant la cour d'appel. mais loolu ça peut prendre du temps. dinaa si ñëw ak yow parce que 1 an ba 2 ans loolu entre temps. mais dinañ ci ñëw doo fay de. non si da ngay fay. dafa am lu ñu tuddi indemnité d'occupation da nga koy fay. d'accord waaw soo ko fayul nag bu boobaa moom mën na la assigner expulser la pour défaut de paiement. gaal voilà c'est ça. laata ñuy ñëw ci ñi nga xamante ne ni comme li nga wax noonu du leen ko jaral ñu nekk ci kër nekk location mu jaral leen ñiy yéeg tribunal la ko wàcc ndax génnal du ma génn parce que am na ñoo xamante ne xamuñu ko sax xamuñu droit boobu. dañ leen di génnee rek ñu jaaxle di daw fu nekk di wut ndimbal wala di wut ay caution yoo xamante ne parfois dafay metti gaal. non c'est-à-dire man lu ma ci gis ne sentir mooy fi ma fekk débat bi déjà maa ngi nekk di naka laa koy waxee sax c'est sans à l'aise ci déglu moo koy déglu. dëgg la te bëgguma ci participer une participation boo xam ne dama mel ni. dëgg la nga poser question maître rek. waaw mais non déjà débat bi il baax ko ubbee doon. waaw dëgg la. alors maître kenn ma koy déglu rek. dëgg la alors maître. dañuy faral di gis comme ni ma ko waxee léegi nga gis locataire yoo xamante ne ñëw nga ci léegi. dañuy yàq kër. maanaam ñu dëkk ci kër toppatoowuñ ko bu baax kër gi di yàqu muy ampoule yi toj buntu yi yàqu wanag bi dajjeeku souci yu mel noonu ñu bàyyi ko noonu duñ ko defar duñ ci def lenn génn jot ñu ne leen da nga koy fay ci sa caution loolu di indi ay jafe-jafe. waaw dëgg la loolu sax d'ailleurs moo waral caution bi. soo leen gisee caution bi xaw a cher xaw a metti parce que bailleurs yi ñoom tamit seen xel si loolu lay dem. moo tax ñuy laaj parfois yenn caution yu rëy yi. nga xam ni soo yàqee kër gi. wala moom ay dégradation. boobaa si nga koy fayee mais parfois aussi du yombee noonu. waaw du yombee noonu moo tax souvent yoon aussi dafa protéger le bailleur aussi parce que moom këram. voilà. kër aussi soo ko luyee da nga ko war a entretenir. comme un bon père de famille. loi bi loola comme un bon père de famille comme ça alalu bopp. comme ça alalu bopp parce que yow yaa fa nekk. mais borom kër gi su gisee ne kër gi kat yow da nga ko yàq dégradé ko moom loolu mën na ko constater. su ko constaté par voie d'huissier mën na dem si expulser la si loolu parce que loolu violation des termes du contrat la aussi. voilà violation des termes du contrat la. kër yi cher yi nag nga xamante ne cher na cheraay goo xamante ne nag maître. boo fa dëkkee loo réparé sax doo ko am. waaw loolu problème boobu daan na ko. temps yi rek maa ngi di sama benn un ami. c'est un ami ba nga xam ne ñoo bokk sax fu ñu dëkk à Dagana moom c'est un urbaniste def na benn article bu intéressant Souleymane Diallo. muy expliquer mu ni presque 43 des ménages au Sénégal je pense. c'est des locataires. kon xam nga loolu bari na. 43 des ménages. ay ménages la wax. c'est des locataires. donc loolu xam nga ni mais ay borom kër ñi nga xam ni dañu dëkk ci kër ak seen jabar seen njaboot ñëpp nekk ay locataires donc loolu mais 43% du chiffre. et puis Dakar xam nga lu indi location ci dëkk yëpp àdduna bi fépp la am. xam nga location lu ko andi souvent déplacement nit soo amee exode. absolument loolu la. exode soo amee rek location day am. et puis loolu c'est depuis les temps immémoriaux. dafa yàgg du tey location. ça a toujours existé si jamono si nit tant que mi ngi am lu mu tudd ay dëkk am. ay tout ça yooyu am. location foog mu am mais il faut que ñu réglementer ko. mais problème bi mooy Dakar d'abord. soo seetee Dakar li mu représente Sénégal. c'est presque 0,5 du territoire national. Dakar mais d'où l'importance maître que État maître d'où l'importance que État sécuriser ñi nga xamante ne mooy location bi. waaw loolu dëgg la loolu si la loolu si loolu la xam nga location bi. dafa complexe parce que dafa am ay enjeux yu si am dafa am ay enjeux financiers. surtout soo seetee fii les locataires les bailleurs souvent ñan ñoo leen di financer parce que dafa am ay enjeux financiers liés aux banques. surtout. loolu sax d'ailleurs moo gën a yokk affaire yi. parce que il faut que problème bi fa la nekk parce que les banques. ñoom ñooy financer souvent la construction. exactement yow tey say da ngay am sa benn titre foncier. ndaa lay nga am ko sa dëkku maam yi lébu yi nga am ko fa. mais amoo moyen boo ko tabaxee. nga dem si banque bi andi ko titre mu jox la 200 millions 300 millions ni la tabaxal. mais conditions yi si banque yi di teg. yow bu boobaa tu es obligé nga louer lu cher pour mën a fay banque waaye maître parce que soo fayul banque bi day réaliser sa garantie. waaye dañuy amortir loolu dañuy amortir continuer même location boobu. bu fekkoon ne bu ñu amortir. waaw loolu dëgg la dinañu revenir à la normale. mais problème bi dafa transversal. problème bi dafa multidimensionnel. c'est très complexe. il faut que ñu d'abord mais nag dañuy amortir ba loolu jural leen ñu jënd yeneen kër. voilà non dëgg la da ngay gis ko am benn immeuble 2 ans 3 ans nga ci teg mu am beneen immeuble. ndaxte ñu ngi vivre nag ci
ci digg ci kaw nit yi. non dëgg la loolu yëpp à leur décharge. mais nag bailleurs yi loolu yëpp am na effectivement li nga wax dëgg la parce que man dama jàpp ni borom kër soo amee sa kër nga koy louer pendant 15 ans 10 ans. wala 10 ans 15 ans war nga amortir le coût de la construction. Exactement. ba di wàññi mais fii nit ñi duñu wàññi dañuy yokk rek. xam nga loolu aussi c'est un problème. loolu je pense que état bi moom moo ko war a contrôler. D'ailleurs sax à l'époque en 2014 l'État du Sénégal par le biais de son président avait pris une décision baisser les loyers mais loolu du problème yi. loolu 25 loolu wàññi woon na ko. c'est que mais loolu da koy régler de façon conjoncturelle. mais est-ce que problème bi solution bu indi problème. c'est ça parce que mbir mi da nga war a régler le problème de façon structurelle. xam nga mbir mi fa la nekk d'abord il faut d'abord régler le problème du financement de la construction. et puis régler le problème du foncier. coow li yëpp foofu la nekk. foncier bi faut que ñu régler ko parce que tant que kenn réglé wu ko tant que état aussi bàyyiwul di jël ay ay privé di leen jox ay terrain ñuy def ay spéculation location bi day gën a yokku man je pense que président sax si loolu la war a gën a agir fexe ba par exemple certaines couches sociales par exemple par exemple je vous donne un exemple par exemple état bi su fexe woon par exemple les enseignants les policiers par exemple certains corps ñi nga xam ni seen doole demeewul noonu. état bi fexe ba garantir leen kër. mais nga xam ne soo si nekkee yow di nga am kër fexe les commerçants. combien de logements sociaux combien de cités exactement yàgg na autant par exemple je vous donne un exemple. au temps de Senghor par exemple il y avait une bonne politique d'habitat. waaw société quartier résidentiel yi fii c'était des fonctionnaires ñoo ko moomoon mais léegi pour nga nekk fonctionnaire am kër c'est difficile parce que fonctionnaires yi seen salaire demeewul noonu xam nga nag léegi pour nga am yenn kër yi may ma pour nga am foofu yenn moyens yi pour mën a am xam nga lu tax nag nga war a mën a am yenn moyens pour mën a jote ci kër parce que nag Dakar presque dafa amatul fu dëkkuwaay parce que boo ne logements sociaux fi nga koy tabax du doon biir dëkk bi te am na ci ñu bari ñoo xamante ne bëgguñoo génn biir Dakar benn ñaareel ba lañ leen koy jaayee il faut que mu cher parce que ñu ngi Dakar ba tey même bu fekkee ne ay fële nga nekk ay Almadies 2 ak ay yi nga xamante ne nii Diamniadio ak yooyu ñoom ñoo am dese terrain ba tey mais am na ñoo xamante ne bëgguñu dëkk foofu am na ci ñoo xamante ne tam bu ñu fa defee ay logements sociaux logements yi ni ñu koy tabaxee ñoom du leen arrangé ba nga xamante ne loolu parfois mooy indi jafe-jafe yi nga xam ne mais état quand même mi ngi ci xartànk tubayam te tamit li ma bëggoon a ñëw mooy problème mu location yi ñi nga xamante ne dañuy louer kër ay 10 ans 15 ans voire 20 ans ci benn kër nga di ko louer pourquoi pas la location vente état peut-être wala tamit mu doon ay compromis yoo xamante ne borom kër yow xam nga ne am nga ñeent ba juróomi kër sa njaboot yëpp casé nga leen ñii ñi ngi loué nekk ay père de famille mère de famille am lu tolloog juróom-benn wala juróom-ñetti doom ñuy loué sa kër pendant 15 ans 20 ans pourquoi pas location vente bi waaw loolu am na fi location vente amoon na fi société HLM yi noonu la demee woon waaw ak SICAP bi noonu la demee woon mais yooyu amoon na fi mais c'est-à-dire que problème bi aussi nit ñi aussi il faut que ñu jël lu mu tudd sax il faut que ñu jël des mesures vraiment structurelles parce que aussi dëkk Dakar aussi rek du solution bi il faut gars yi génn au moins génn Dakar parce que soo seetee par exemple je me dis que man parfois damay génn diggante Dakar par exemple ak Thiès xool environnement boobu exactement mais foofu tey say état bi su demoon tey say état bi moo waroon dem tey dafay viabiliser ko defar ko jël ay par exemple les enseignants wala mu jël les militaires wala mu jël les policiers wala mu jël des corps yóbbu leen foofu est-ce que vous comprenez ba pare aussi Dakar aussi lu mu yenu la attanul pour man soo seetee Dakar toutes les structures financières par exemple Dakar la nekk. mais bien sûr mais tey say état bi su jëloon responsable jël toutes les génnee leen dëkk bi mais nit ñi daañu leen fekk. mais mi ngi ci di Diamniadio sphère Diamniadio bi ministère yëpp ña nga fa mais état mi ngi ci yoon boobu mais nit ñi tamit ñoo war a góorgóorlu xam ne tamit Dakar kenn ñëpp mënuñoo dëkk Dakar mais dama lay dolli sax ñu góorgóorlu génn tuuti loolu na nga maître di wax ni état bi sincèrement mi ngi koy def exactement gars yi fi mu ne nii ñu bëri ministère fonctionnaire ñu bëri ñu ngi décentralisé nañ yëpp ngay jox ngi dañuy def logement sociaux yooyu tegal leen ko foofu di nga gis ku tëj këram ñëw loué si Dakar ñëw loué Dakar gars yi si boppam wala loué ko ñu bari nag noonu la ñuy def peut-être faute de moyens de transport la mais ñeneen ñi ñoom dañuy calculer ni su ma naree yow parce que am na ñuy jógee Thiès di liggéey si
am na ñoo xam ne chaque jour Thiès la ñuy jugee liggéey si. dëgg la am na ñoo xam ne oto mbuur yi la ñuy jël alors. parce que yoon yi tamit baax na léegi waaw. waaw donc déplacement amatul problème. dëgg la mais il faut que nit ki comprendre xam nga nit yaay xool li nga attan nga di ko def. surtout. bu la leeree ni kër gi nga nar a loué par rapport ak sa budget sa salaire. boo ko naree continuer fii ak 10 ans doo tabax yow. waaw parce que aussi loué pour benn moment la. ñaan nga yàlla am sa suuf tam tabax. mais demal ci benn zone. boo xam ne parce que nit tamit day préparer kër te dem. surtout mais Dakar. benn problème laa am maître. dëgg la état bi mi ngi protéger bailleurs yi yëpp. mais aussi bu ñu tegee loi de réduction 25%. bu ñu defee solution boobu ñu bëri na ñu génne seen kër. dëgg la. loué waat kër ya. plus que lañ ko doon loué. te du mujj fenn. dëgg la de. da nga ci porter nit plainte du mujj fenn c'est ça la. wallaay dëgg la am na ñu ci dem ñu ci yóbbu nit yi ba sonn tribunal. dëgg la mais doo am gain de cause pourquoi. waaw bon loolu aussi xam nga c'est que dafa am problème yoo xam ne tribunal mënu ko régler. y a des problèmes yoo xam ne du tribunal. non c'est ça am na yoo xam ne c'est que am na yoo xam ne juge bi amu ci emprise xam nga juge bi këyit la xam ak pièce. dëgg la ak fii juge bi aussi day juger mbir sur le plan seulement juridique. loolu la da ngay ñëw ni que man kat kii daf ma bëgg a génnee. moom day xool yan motif la teg pour génnee la. fekkee motifs yooyu c'est des motifs qui sont prévus par la loi juge bi da lay génnee. fekkee am ba mu am ay preuve tamit parce que juge bi preuve rek la mën a juger. loolu la mën a juger parce que juge bi fekk bi ngeen di looyee fekkeewul bi ngeen di tout ça fekkeewul dara donc bi ngay kii loolu juge bi nag li mu mën a def moom mooy ñëw xool kii la bëgg a génne ndax am na ay preuve si indi ay preuve su amul ay preuve mu débouté ko juge bi loolu la mën a def. këyit rek la mën a toog waaw juge xëy bi rek la mën a moo tax dafa am ay effet yoo xam ne sur le plan financier. yooyu juge bi mënu ci dara. léegi maa ngi lay expliquer ni la. nit mën na ñëw ni dafa bëgg a jox congé nit pour occupation personnelle. def ko kii ba pare def occupation personnelle ba pare. ensuite retourné wu jël kër gi yokk ko location bi luy ko keneen. dëgg la mais bu boobaa loi am na lu mu prévoir si loolu li loi prévoir si loolu mooy mu def constat bi wane ni kii kat kër gi dafa ne woon jabaram moo la koy loué. mais loué wu ko jabaram jox keneen la ko loué yokkaat location bi mu kii constaté loolu andi ko devant le juge bi su gisee loolu. après bu boobaa day dogal li yoon wax yoon lan la wax si loolu. dafa ni bu boobaa yow miy def loolu war nga fay locataire bi kii lu toll si xaalis 24 mois. fekkoon 150 000 lañ ko multiplié par 24. jox ko borom ki nga loolu war nañ koo xam. loolu lu mat a xam la nit ñi duñ ko tal. li ma wax rek waaw kay di xool dëgg la duñ ko tal sax duñ ko tal ñi ngi am coono dem fu ñu dëkk. doy na waar daal courtier yi tamit maître demuñu ñu kenn demuñu des. lu ngeen dina xat-xat dinañ daw tam. courtier yi moom non parce que 4 mois yi ngay dégg courtier yi ñoo ci dolli mois. courtier yeeg agence yi nekk ci weer. en fait borom kër souvent 2 mois rek la ñuy laaj. dëgg la 2 mois. 3e mois wala 4e mois. da ngay gis léegi ñu ne la agence bi moom benn bi courtier moom benn bi yow. ñu lay loué 200000 exemple. wala léegi location toll. minimum nga joxe 200000. jox ko courtier moom. 200000 jox agence bi 200000 jox waajee 400000. xoolal ma loolu. metti na en guise de quoi courtier mooy non mais d'accord courtier. moom moo xam xëy na agence yeeg yooyu noonu mais diggante agence. ak borom kër d'accord naa. mais diggante courtier agence ak borom kër. ak borom kër. metti na de mujj naa waaw c'est ça problème bi nag aussi yooyu aussi. c'est des problèmes yoo xam ne ba léegi comme li ma wax rek. yooyu pour yoon rek la dafa doon problème. parce que si marché bi la. c'est la loi du marché. yow tey say soo amee sa kër xam nga mënoo demal di wutal sa bopp location. da ngay toog sa kër rek courtier bi andil la benn nit. mais courtier bi la andil benn nit aussi moom day liggéey aussi ah. il faut que l'État aussi réglemente ça. réglementé ko waaw loolu il faut que ñu réglementé ko. et puis ñu professionnaliser ko mais les tëb rek nekk courtier. waaye c'est trop facile d'être courtier ah. c'est trop facile amoo du waaye ñi ko réglementé mooy agence yi te agence yi ñoo gën a metti ñëpp ñoom itamit. mais c'est ça le problème aussi donc loolu yëpp da nga je pense que loolu waruñu parce que location bi aussi. waruñu ko bàyyi aussi à la merci des bailleurs. wala des courtiers ñuy def lu leen neex. exactement il faut que ñu teg ay règles. règles yoo xam ni dañ ko war a appliquer ñëpp a yam si. mais maître baal ma de objection lay demandé. est-ce que est-ce que yëg xam nga ni souvent courtier borom kër gi dina ne 150000 courtier bi ne 175000 yoo xam ni yow di nga koy fay par weer nekk te 25000 yi tegu chaque jour ci moom la jëm. nga koy fay borom kër gi mu koy joxaat courtier bi. ngay xam nga agence ngay fay. waaw boo yónnee 175000 agence. 25000 chaque weer dinañ ko teggi di ko dugal courtier bi. waaw loolu moom beneen mbir la loolu man maa ngi koy doog a xam pour man courtier bi moom si transaction bi si tàng bi rek la si am xaalis weesu nañ loolu léegi mujj na waaw kon de courtier kon day continuer di ci am commission tant que locataire bi ma nga fa waaw tant que problème amul ba nga dem ak borom kër gi ci yoon borom kër gi taxaw ne man 150000 laa doon maanaam kii chaque jour
150 000 laa mos a demandé. musuma fay ko 175 000. ci la ñuy doog a xam ni nekkate 25 000 yëpp moom ca courtier ba la jëm. lay jëm doy na waaw loolu moom courtier. rapidement rek nañ dem nekk courtier dañu war a dugg ci beneen rubrique. coût de location yi ak difficulté d'amortissement parce que ki di investissement di amortissement. dëgg la bi ñu ñëw rek maa ngi Babacar benn appartement yi affiché 42 millions. ma ni c'est dommage waa ji mënoon a def 37 étages. kon dana def 25 millions mu coût de kii bi day yomb quoi. coût de location bi. de vente bi ak location. beneen bi tamit mooy dañu raté suñu urbanisation ak suñu plan de construction. parce que 5 millions d'habitants amagul Dakar. te Dakar espace bi jeex na. dëgg la su leen demee États-Unis ay villes gën a ngand wala même Japon mais 5 millions 8 millions d'habitants mooy Dakar est devenu une ville commerciale. centre ville bi. ñëpp fii la ñu bëgg a dëkk. lépp fii la ne looloo tax dañu raté mais Médina ak Yaraax rek. ak Castor doyoon na pour construire kii constant kii comment ça s'appelle ak yii déjà moins de 5 millions. dëgg la dañu perte espace. waaye dañ ko perte. on a mal am na utilisé. solo ñu nekk ci benn espace boo xam ne mais c'est grave. c'est ça dëgg la parce que dëgg la Dakar moo xat aussi. Dakar moo xat. dañu perte plan de di construction ñaan rek xam naa ne Dakar par loolu la laa si wax yëf yi Dakar moo wala valoriser yeneen zones yi. dëgg la parce que il faut ñu valoriser yeneen zones yi. tey say soo demoon par exemple prenez le cas des États-Unis. mais dañoo jeexal dañuy fekk àll yaataata dafa dëkk. dëgg la dëgg la dafa dëkk ay kër yu yaatu. nit ñi dafa toutes les commodités. nga xam ne nit ñi daañu fa loo bëgg di nga ko fa fekk. dëgg la mais suñu jëmee lépp yow restaurant yu neex yi Dakar la nekk lépp plage yu neex yi lépp Dakar la nekk. mais su ko defee nit ñi aussi ñëw Dakar. dëkk yeneen yëpp cere la ñeex bi Dakar la. waaw mais boo jëlee restaurant wala leneen ba ko yóbbu. dëkk yëpp ay cere la ñeex baa ngi Dakar. nañu dem jëli suñu bàkk dellu si waat daal di dugg ci société léegi lay doon. dem ak dikk bi muy di transport ku ne xam na ne metti na tamit. ku ne xam na ne tamit bari na ay jafe-jafe. accident yaa ngi fi moto yaa ngi fi charrette yaa ngi fi dak circulation bi xat waaye lu mu ci mënti doon rek sekk nee nañ tali bi xatul waaye xol yi moo xat ba tax na ñëpp dañoo war a laayante biir ku nekk xajal sa morom ci tali bi ndax ñëpp a bëgg a dem nag te ñëpp a bëgg a dikkit. waaw loolu moom mën naa ni dafay yàgg problème de transport daf fi yàgg tali bi xatoon léegi nag dafa gën a xat. dafa gën a xat boo xoolee lu jëm ci mbiru jamono yi fi super di nekk ñu koy wax car rapide après car rapide dem super ñëw après 508 yi ñëw ñu koy wax Njaga Njaay bon ñu demaat ba mu yàgg Tata ñëw mais lépp boo xoolee ba léegi nii lu jëm ci mbiru transport gisaguñ solution bi. dëgg la ngi am ay jafe-jafe ba tey. mu ngi am ay jafe-jafe ba tey bon xam naa Galdiène buñ ci duggee. dina ci gën a développé. lan mooy problème bi. ak lan moo tax tali bi xat. parce que tali bi oto baa ngi fi. deux roues baa ngi fi. pousse-pousse baa ngi fi. dëgg la. sareet baa ngi fi. sareet baa ngi fi moto baa ngi fi. moto baa ngi fi yooyu yëpp mu ngi fi. lu ñu def rek lu dul dem xooli benn élément boo xamante ne sa élément la yow mi ñu dellu si waat gën a mën a yaatal waxtaan bi. dañu leen di wóor ni pan nañ. waaw ñu koy sooxaale. waaw loolu moom am na. bu ma fa nekk di jéem di yóbbu loolu am na. naan la amul moom du ma sugra am na lu am la. mais loolu ci chauffeur bi la wala ci mécanicien bi wala ci transporteur bi. non mën na nekk ñoom ñëpp nag. parce que chauffeur bi. waaw mën na bañ a taxaw. waaw yàpp ay client bañ a taxaw. waaw mën na ko wax transporteur bi mën ko doon taqaleel ba ci kanam rek. waaw mën na nekk it. wala mu nu yorul lu mu dépanné. loolu tamit day nekk. mais da koy jar nag benn instant nga gaare oto bi. même boo dee lepp defar oto bi. waaw mais léeg ba léegi eggoo ci fayet bi. waaw waaw parce que chauffeur bi nga wax. waaw situation moo obligé bi def lool. borom oto bi ak lool. waaw mais mécanicien bi da si am wàll. comme. man mën naa ñëw man par exemple man na ko pièce naa nga pan am naa ko. ma monteel ko mais xam naa ne carrément chauffeur boobu ne li nga monté dafa des. léegi fa xaalis ba lekk naa ko. léegi il fallait ma ne ko non paanu loolu chauffeur dafay caaxaan oto bi mën naa dem. waaw des fois nag gars yi jaay ko lamine bu rëy. des fois nag gars yi moom seen affaire doy na war trop. mbir mi du question oto bi. ñi nekk ci oto bi ñëpp la. ni mécanicien bi transporteur bi chauffeur bi. fépp la am faay. comme li may laaj fii léegi ma wax la. waaw nee na dafa paan bu wàcc. waaw andi na ko bu bees. pour venant pour ma montel ko moo ko jënd venant àndaale ko. c'est naa ko mi ngi fonctionné normal man leer loolu leer na mi ngi si.
mi ngi fonctionné normal. sama loxo mais li pour mu assurer fa mu monter mais man xool naa xam naa ne asib am na problème. waaw kon léegi instant mi ngi mel léegi transporteur bi def na devoir am. yaa ngi dégg. waaw léegi xool naa acier bi kon foofu devoir mécanicien bi la. ah chauffeur bi moom it def na devoir ndax andi na fa oto bi. ma ne damaa paan. dëgg la waay léegi su ma yemoon ci boîtier bii nii. waaw montal ko mu dem. rien que pour benn par exemple 20 000 ou 30 000 francs bi may jox pour me satisfaire ma quelques besoins mais buy génn day ñëwaat parce que paan du fii donc. alors gis nañ ko Seck mu doon lu am solo ndaxte ni ma ko waxee léegi rek jafe-jafe bari na ci wàllu transport. ndaxte oto. oto day yeb bakkan ba tax na nag dañ ko war a saytu bu baax a baax a baax yéen ñi nga xamante ne nag yéen a ci ne. yéen a ñu mën a gindi ci lan mooy waral jafe-jafe yi ci transport bi embouteillage parce que yenn saa yi sax nga gis oto bu dox ci circulation bi ba yàgg mu daw ba yàgg paan. indi embouteillage boo xamante ne kenn xamul nu mu mënti lu muy nuru surtout nag ci autoroute. waaw oto moom paan du tàggoo oto mën nga koy entretenir te du tere mu paan waaw mais nag li ëpp ci paan yi balaa muy paan dina la signaler dina ko signaler dina ko signaler chauffeur bi di ko sooxaale parce que xëy na bëggul taxaw ndax la mu cay am wala ndax tamit transporteur bi mën na bañ a yor xaalis bu mu ko defaree ni la sox ci ni la liggéey ci semaine bi li nga liggéey ci semaine bi nga yóbbu ko ñu defaree ko oto bi léeg-léeg tamit nga jox mécanicien bi mu war a jënd pièce pour monter mu réparer pièce bi ci nekk mu génn paanaat. dëgg la waaw du mécanicien yëpp nag. dëgg la waaw loolu bari na ci. yamul rek ci paan yi mais biir tataay da ngay dugg fi ngay jàpp pour taxaw parce que dañuy taxaw. dëgg la li ëpp ci nit ñi dañuy taxaw mais fi ngay jàpp pour taxaw sax doo ko am da ngay fekk lépp dajee ko. lépp dagg na. am na ci yoo xam ne da ngay jàpp sax nii oto bi incliné wu. mu dagg non mu rëcc gaañ la. bon am na ci yoo xamante ni seen radiateur mu ngi nekk ci biir oto bi ci ginnaaw chauffeur bi léeg-léeg da ngay gis mu chauffé du am couvert radiateur bi du ci nekk ndox mi day bax ba fekk ci client yi chaleur beeg lépp. problème yi ci nekk bari na. bon boo dikkee tamit ci receveur yi chaque jour nga gis receveur bu dem police ak client bi. dinañ ci dugg sax am nañu élément receveur. da ndax cee xam naa ne moom tungu ne du teew ñuy nataal. buñ ci duggee rek. am na ci loo xam ne nag moom ci mbiru tali bi. ak jafe-jafe yi ci transport. ak embouteillage bi. kooku xam naa ne gardien bu ci duggee moom dinañu ko déterminer. d'accord ñu dem sax seetaani élément bi nga xamante ne receveur yi la ñu mën a boole yépp daal di ay tàmbali waxtaan. 2006 ba léegi ñu ngi ci def nañ ko fukki at xaw ma fukki at ak benn waaw mais clients yi ñoo war a jàppale receveur yi muy jigéen yi muy góor yi quoi dimbali leen def leen comme seen càmmiñ wala seen i jigéen boo ñëwee dañ lay defal stage muy chauffeur muy receveur yëpp dañ lay defal stage ba nga mookal di la wan arrêt bi fu mu nekk di la wan section yi fu mu yem di la wax paas yi ñaata la di la wan yoon wi di la wax ni ngay waxtaanee clients yi pour mën leen a accueillir quoi mais clients yi ñoo leen ko war a yombalal rek boo waree fay fanweer nga wut paas joxe fanweer boo waree fay 200 nga wut paas fay 200 mais dañuy dugg ñàkk weccet ba pare bëgg laa imposer lool te loolu baaxul looloo gën a yàq liggéey bi section yi moom lu ñu tëral la diggante sangam ak diggante sangam 100 francs la diggante sangam ak sangam 150 la ainsi de suite noonu lañ ko toppalante quoi client bi maanaam moom moo xamul paas bi ñaata la moom moo war a bàyyi ak loolu receveur bi quoi ndax moom loolu lu liggéeyam liggéeyu receveur la receveur bi moom moo xam paas bi paas 100 francs fi nga war a paas 150 yi fi mu war a yem mais client boo duggee ci loolu rek problème am quoi ndax day compliqué ci moom client yi moom chaque jour client la ñuy faral comme ñoom duñ faral receveur billaahi wallaahi taala du li ma ci nekk moo tax quoi mais boo defee constat di nga xam li ma la bu baax a baax client yi chaque jour client comme ñoom la ñuy faral mais duñ faral receveur moo tax receveur chaque jour rek li nga def daa war a leer quoi jafe-jafe waaw dina am tuuti rek ndax am na jigéen ñoo xam ne ñoo mën góor quoi am na jigéen yoo xam ne ay champion lañ wallaahi yàgg nañ ci te kenn du leen dégg ci dara chaque jour dañ koy teg ci yoon mën naa laa limal ay tur sax mais damay bañ lim ñi xam nga bàyyi ñi quoi mais bari na ci ñoo xam ne ay champion lañ wallaahi metti na moom ndax heure xëy bi rek dafa metti quoi heure bu ngay jóg sa kër pour yegg si c'est-à-dire heure bu oto yi di génn sax mettiwul mais heure bu ngay war a yeew pour fekkee heure boobu noonu assisté heure boobu noonu moo metti quoi 6 heures et demi da laa war a fekk foofu 6 heures et demi laa war a fekk ci oto bi quoi ci biir métier de la semaine lii di receveur
mu bokk ci jafe-jafe yi nga xamante ne moo nekk ci biir transport bi doon ay jafe-jafe yu tar nag defe naa ne tungu ne du teew ñuy nataal comme ni ma ko waxee léegi gaal ñoo ko gisandoo gis nga élément bu njëkk bi di wàllum transport bi ci topp di wàllum receveur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci oto yi bari ay jafe-jafe yi ñi daj loolu nag lan moo ci sa xalaat jërëjëf maa ngi lay nuyu soxna si di nuyu encore une fois ñu bokkal plateau bi je pense que affaire bi mu ngi jógee ci lu ñuy wax maanaam dañoo raté débat yi parce que au Sénégal ba ñu transport ñu ni oto dëgg la or que soo référé wu ci le programme bu nga xam ne moom la président Senghor tëggoon en 1966 le Sénégal pour mu am benn mobilité bu fiable il faut mu am 5 types de transport am 5 types de transport nga regretté ba dese benn type de transport benn mode de déplacement mais c'est catastrophique. dëgg la day metti nag. le système déséquilibré est totalement déséquilibré. dëgg la c'est le débat. wala ñu indi débat bi ci entre système déséquilibré et un système équilibré. ñu yóbbu ko ci code de la route ak respect code de la route et non respect code de la route. donc mu faux débat. waaye mu ngi ci nag. non code de la route. totalité difficulté. ak responsabilité humaine. mi ngi ci dama fa lay ñëw. c'est-à-dire soo jëlee totalité difficulté bi yëpp. ñu ngi ko tëgg si 77 thèmes majeurs. et si les 77 thèmes majeurs code de la route mu ngi ci traité cadre rek. xam nga kon 73 yi newu ci. dëgg la définirul tamit politique de transport. dëgg la su ñu bëggee wax transport di discuter di ko baax ci code de la route dina am déphasage 26 ans d'écart. vous voyez. doo am logique. le code de la route dañ ko créé c'est uniquement pour partager la société. ak ku nekk ci tort ñu mën la sanctionner. ku am favori njool loolu mooy le rôle du code de la route. définition transport. purement transport moderne. su dee le Sénégal le président Senghor bu mu amee besoin pour xam ñu expliquer ko lan mooy le transport moderne. dañ ko ni pour le cas du Sénégal parce que un pays mën na am différence ci un plan de transport. par rapport à beneen pays parce que bokkuñu. effectivement agglomération yi du benn bokkul dëgg la. le Sénégal dafa amoon 5 types de transport. te bi ñuy définir 5 types de transport 1966 pour mu jël le plan ba acte 1. kon da nga jël 66 ba 75 ou 76. dëgg la yaa ngi amoon 4,600,000 habitants. nga am 5 types de transport. nga am léegi 17 millions d'habitants. nga am benn seul transport un moyen de déplacement unique automobile. dëgg la foofu sécurité routière amu fa sax. waaw moo tax nag nit ki amul choisir bu muy déplacé woo. moo tax nag gis nga priorité yi bu ñu naan priorité nekkul ci terre. priorité xamuñ lu xew. ndax yaa ngi ciy ñëw léegi professionnel moo mën a wax ba tax nit ñi xam ne priorité mi ngi ci transport. ndax ku amul transport xat nga fi nga jëm mënoo egg fi nga jëm jógee nga sa kër war a dem xëy tag ci yoon bi ndax di nga liggéey. ndax dëkk bi dina jëm kanam. di jëm kanam donc bu ñu nee BRT ne TER nit ñi di yuuxu boobu dañoo xamul ne balaa ngaa am li nga dugal ci sa biir sax dangaa jóg ba dem ba egg fi nga jëm. merci demal gaal ok système bi nag mu ngi déséquilibré depuis mois de mars 1994. ñu maintenir déséquilibre bi 21 ans soog di jéem a régler kii mi ngi wax 2006. xoolal 1994 2006 ñaata at la. dëgg la. foofu nag mérité na ñu remercier gërëm transporteur Sénégal. dëgg la kenn ëpp la mérite. dëgg la parce que avant 1930 parce que automobile est intégré milieu de transport officiellement en 1930. donc avant 1930 il y avait que le train ak bateau ñu doon def transport collectif. le Sénégal nag teel na bénéficié wu le système de transport collectif parce que train bi ñu ngi construire waa ferry bi 1886. bi ñu koy construire tamit am na benn jafe-jafe bi ñu koy construire. voilà la mort de Lat Dior mais ndeysaan. yàgg nga noonu. voilà loolu dafa am lu ñuy jàngat foofu. c'est-à-dire lu ñuy jàngat mooy. Sénégal dëkk na sax am yenn pays Europe. train. mais lu ko favoriser dañ lay jàngal les 3 motifs les 3 motifs. wala boog les 3. nu ñu koy non les 3 objectifs majeurs. d'accord yu tax ñu créé système de kii bi quoi réseau ferroviaire. au début ñu ngi doon wax la réussite des chemins de fer de l'AF et du Sénégal. dëgg la. lu tax ñu nga teel a am raay bi mooy 3 motifs 3 objectifs majeurs. mooy relayer les premières 4 communes du Sénégal. c'est vrai dina am ku ma dégg ni dina wax ni ñu ngi éclaté les 2 communes de Dakar yi ñu ngi ko éclaté en
1887. mais plan bi jël na ko en compte. bi ñu def étude bi jël na en compte éclatement de la commune de Dakar et de Gorée. su ma la déggee train lii di train am na solo lool comme wàllum TER beeg BRT bi. doon na fa laa egsi. très bien. ok donc 1890 pourquoi ñu gaaw am loolu. wax naa la trois objectifs majeurs la. mooy relayer les 4 communes du Sénégal les premières 4 communes du Sénégal. ak ramassage des arrêts gerte gi. parce que gerte mooy première culture de rente au Sénégal. surtout. mais jàppal ni nag raay bi maa ngi ne port autonome de Dakar non non astafurlah gerte. jëkk na fi port bi 200 600. ñaar téeméer ak juróom-benn la raay bi la gerte am. gerte am balaa port bi. voilà parce que gerte mu ngi ñëw Sénégal en 1659. mooy première date de kii bi quoi expérimentation bi. d'accord léegi nag bu mu développé nag développé. li fi newoon ci population yi Sénégal yëpp matul 800000 habitants waxuma 1 million. kon industrialisation day teel. dëgg la léegi nag tubaab bi il faut mu ay moyens doon nañu commencé def segal gerte sax à Rufisque. dëgg la su ma juumul 1671. léegi nag obligation la ñu am pour defar port. pour gerte gi ñu mën ko transporter du Sénégal. à partir du Sénégal pour yóbbu ko Europe pour transformer ko pour mën ko jaay si waat. dëgg la léegi foofu pourquoi nga teel a am train. parce que defal nañu port bi aussi port bi magee ne raay bi 21 ans moom tamit. parce que bi ñu defee port bi aussi gis nañ ni port bi am na bateau première génération. mun na jël ay peut-être 200 à 400 tonnes. mais ku koy collecter produit yi muy ramassé amul. dëgg la yaa ngi ki samu gileem. gileem rek moo mën a indi ñeenti saako. léegi ñu ñëw ci ci train bi. train bi jóge fi ñu ñëw ci automobile. waaw fa laay ñëw toll nii fa lañ toll. waaw ñu gaaw waaw historique bi waaw. problème nag professionnel. ak technicien dañu ko amoon sala. parce que technicien sooy wax face A il faut mu am face B. waaw waaw il faut nga jëlee ñu ci ginnaaw. voilà léegi train bi. léegi nag mooy ramasser gerte gi. moo tax raay bi jaarul Mbuur. dafa topp bassin arachidière jóge fii dem Diourbel dem Kaolack et cetera. c'est vrai jaarul raay bi tamit mi ngi yemoon Kaay. waaw mi ngi dépassé Kaay 1924. gis nga ni raay bi meloon ak ni mu amoon utilité Sénégal. dëgg la ci 1930 nag lañu gis tamit collecte bu ñuy xaar. parce que train système de transport de ramassage la. dëgg la il faut am ko collecter. waaw. Samo gileem mënul indi ñeent saako di xaar train di ko xaar. dëgg la train dafa mën a loolu moo indi intégration de l'automobile dans le milieu de transport en 1930. très bien. donc 1930 nag automobile nag rôle am dëgg-dëgg moo doon collecte. à partir de cette date nag le milieu on ne peut pas dire tout court le milieu de transport ou le secteur de transport. on dit le système de transport. parce que a été éclaté mu nekk un système de collecte et de ramassage. divisé par mode et par genre. loolu mooy transport moderne ñun nag dañoo regretté ba def benn mode de transport. wallaay dëgg la. lépp bëgg cee embouteillage bi lu koy waral. mooy actuellement régulation technique bi nga xam ne amoon nañu 70% de sakki ci train bi. moo doon def interurbain moo doon def tamit urbain. dëgg la su dee am na téeméeri nit yu voyagé juróom-ñaar fukk yëpp di gàttal saxaar lañ doon jël. dëgg la léegi nag ñu regretté ba nga xam ne saxaar amatul. ci 1994. ci la ñu réhabilité woon un peu raay bi. créé petit train de la banlieue. dëgg la petit train de la banlieue tamit apportam def nañ ci effort ba def créé 14 gares. mais apport bi mu ngi doon nekk 2,3%. léegi est-ce que duñu dugg ci solution yi. solution yi jafe waaw kay ñëwal ma ci solution yi parce que dina ma neex torop. waaw solution yi dina baax waaw. il faut ma expliquer embouteillage nu mu demee. parce que déjà 52% de la population de Dakar ñu ngi déplacé wu ak les véhicules de 5 places 5 places tamit ça ne veut pas dire que day jël 5 places. mais man sama oto laay dawal man kese kii dawal oto moom kese kii dawal oto moom kese. dëgg la donc 55% yooyu ñoom pour ñu satisfaire leen en besoin de déplacement motorisé journalière. dëgg la day metti. il faut ñoom sur la société tali bi. ñoom ñu occupé 67%. pour déplacer 52%. 67% mooy 100 ñaatay def 33 n'est-ce pas. dëgg la juumul voilà. li ñu saboote Ndiaga Ndiaye yi wax yooyu Ndiaga Ndiaye depuis 1994 ba 2006 ñoo ngi assuré 43% de déplacement de la population. te mosuñu am ku leen félicité. 43% nag ñoom pour ñu mën ko déplacer. il faut ñu occuper 18% de la société. pourtant Omar Pène woy na leen de. 18% de la société bu ñu ko occupé. jàmbaar lañu kay moom. voilà 18% bu ñu ko occupé. léegi ñaata moo des mu ngi des 18% encore.
waaw léegi oto yi def transport marchandise mooy camions yi et autres ñoom ñoo jël 15%. dëgg la léegi ñaata mooy def 3%. loolu la sareet di xëccoo ak dëru yi. ak pousse-pousse yi. dëgg la ce que de kenn dem li ma wax noonu boo ko defee total boo ko globalisé cumulé ko mooy 100% de la superficie de kii bi quoi la société. dëgg la léegi nag yaa ngi bëgg ma ñëw ndax BRT ak TER am na njëriñ. waaw dama bëgg ñu dugg ci solution yi ndaxte waxtu bi moom daf fi mu ne nii damaa jeexal tàkk. macha allah kon waaw noonu. historique bi am na solo. expliqué nga solution yi tax am raison yi tax am kii bi am embouteillage yi di am léegi nag proposer ñu solution en tant que professionnel. non solution ci bu gaaw solution tax du man maa ko proposé. xam nga solution yi. waaw étude li may basé nii. étude exactement étude bi. État du Sénégal moo ko commandité en 1994. très bien benn cabinet bu ñuy wax cabinet Aché bu basé à Paris. moom moo ko def étude bi. Banque mondiale moo financé État du Sénégal mu nekk lu leer. lu mais probable. impliqué nañ leen ci yéen ñi en tant que professionnel. non xam nga Sénégal dafa am benn jafe-jafe. parce que soo nee oto rek Sénégal ñu defee ne transport mooy oto. or que malheureusement transport mooy 21e corps de métier sur 53 corps. ci transport xam nga 21e corps nga song ko. si 53 nga jël 1 ba 21 nga tëbaat 21 ba 5 doo amul quorum. pour discuter du secteur amul sax débat. dëgg la dëgg la chaîne de valeur day dagg quoi. dëgg la c'est compliqué c'est donc même autorité politique bi sax doo am visibilité globale. dëgg la ci secteur bi. loolu lu am solo. Rougui man vraiment comme ni mu waxee woon sànq c'est un plaisir de l'écouter. wallaay wallaay xam nga lii mooy wane la Sénégal ay borom xam-xam. ñu ngi fi xam-xam dëgg moo la tax suñu autorité aussi foog ñu bàyyi leen xel. wallaay ñu jox borom xam-xam yi ñu wax. mbir dañ koy dénk ku ko mën. ci étude yi dëgg la mbir dañ koy dénk ku ko mën wala ñi ko yor. ak ku kii ko bu xam teewoon transport ñu ko xam. un an mbir mi leer. parce que kii li muy wax ni lu mu maîtriser la. macha allah mais lu jafe bàyyi leen ko mu ñëw ci solution yi nag ndax dina ma neex. lu jafe la xam nga lu jóge si yow waaw mais proposition la rek. proposition yi. waaw am na solution parce que du ma la su ma waxee France. waaw doy na ci exemple ci transport ferroviaire. dëgg la parce que leader lañ ci moo ko sàppoon. dëgg nag yooyu dëkk yëpp lu ma xam la lu ma miin la. dëgg la ñoom dañoo génn ci situation bu grave en 1973. ñu ngi am 13500 morts ndax accident de la circulation. dëgg la ak 35 am na 3500. solo bi defe naa ne dañ ciy dellu si waat. xam naa ne jeudi prochain kii da koy jël intégral parce que intégral parce ci que wax biir. dëgg fa yàlla bu nekkee ba Exactement. 2021 Non, fi mu nekk war a baax gën a na mën a am lool, yeneen am xam-xam ne nii Dëgg la. bon lu ñu war a exploiter exactement exactement non man kay fi mu toll nii moom. dafa mel ni dama marte naanaguma. waaye dinañ ci dellu si waat ma bàyyi la nga tàggatoo ndax. waaw non di santaat parce que toog nii jàkkaarloog lii nii déglu lii contentement mbégte la dëgg la wax dëgg fa yàlla et puis da lay Xam-xam wan ne la dëgg. adduna lu waay di def na ko jàng da ko jàng xam ko. xam nga te jàng na ko xam na ko mais yéene na ko réew mi surtout. waaw parce que lii lu ñu partage lu mu partagé la nii quoi Générosité la. mais ñii la ñu war a woo ci plateau yi exactement waaye non ñi day ñoo war a dellu wër si. télé yi di waxtaan bu ko jotam mayee. alxamis bii di ñëw ci métier de la semaine. yaa fi teew. Inch'Allah. ñun ñoo la ko ñaan. ñëpp la ko ñaan. ñun ñoo la ko ñaan rek may ñu ko rek. xam nga lu tax mënoo ñàkk a ñëw foog nga ñëw. fi nga tàmbalee nii dafa am la. solo parce que yaa ngi Wallaay. génn ay affaires histoire yu extraordinaire Dëgg la. Archive la ñu sax. xam archive la mais beneen bi aussi historique bi dafa am solo te man mosuma ko dégg beneen bi fenn. aussi moom mooy wax Daal li dëgg ma fa bàyyi la nga yàlla tàggatoo. dinañu neex nga toogaat fii Dëgg la. parce que njëriñu Sénégal non day ñëw ñoo ko ñaan ñun ñoo la ko Afrique ñaan sax, ah, devant jërëjëf. tout le monde nag Afrique te xoolal téléspectateurs yi si boppam xam naa ne ba émission bi dawee ñoom tamit dinañ la ko ñaan. Effectivement.